amat mbégte di ànd ak yéen ci seen chaîne Aïnou Many TV lépp rek ci waajtaayu gàmmu gi di leen toppal buntu burdu yi ginnaaw bu ñu jógee ci juróomeel bi ñu ngi dugg rek ci juróom-benneel bi nga xamante ni nag Mouhamed Bichri ma ngay ñëw ci kéemtaan ak tagg gi nga xamante ni moom lay tagg alxuraanul karim téere bu sell bi di wane rek ni lépp ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jikkoom waaye tam jaarale ko ci kéemtaan yi nga xamante ni moom moo nekk ci li nga xamante ni moom mooy alxuraanul karim Pa Abdou ñu ngi ci juróom-benneelu bunt bi. baarakallahu Imam Mouhamed tabaarakallahu comme ni ñu ko waxee woon rek. ñu ngi ci guddi yi nga xam ne guddi taataanu leer la di soññu jullit yi ak téléspectateurs yi ñuy dem ci burdu yi. di taataan ndax téere burdu lépp leer la waaye jàngat bu am solo def ci nekk aussi te it faju aajo ci la nekk saafara jàngoro yi ci la nekk teggi def jafe-jafe yi ci la nekk kon jullit yi dañ ko war a bàyyi xel fa tabaarakallahu Bichri radiyallahu taala anhu yàlla nañu ko yàlla fayal Mouhamadul Bichri incha allah def na liggéey bu am solo Cheikh El Hadj Maay radiyallahu anhu Maodo du cuune su ko reconnaître xam li nekk ci téere wax naa ne téere bi participation yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am daax yi def ci bokk moo tax mais su du mbóot mi ci la nekk ndax kay ci yëg-yëg ci la ko defee waaye bu demee ba ci baatin ñu gis ci la présence divine wala ñu sant ci la présence ci profondeur surtout ci jëmmi yenent bi alayhi salaatu wa salaam déjà loolu rek day mel ni te loolu dafa am solo waaw dafa am solo moo tax mag ñi Sénégal ñëpp ci ànd koo dem ci këram mi ngi burdu gàmmu yi ñuy def ak ziyaaraat yëpp buur dañ koy jàng fa tabaarakallah kon yàlla nañu yàlla fayal mag ñi amiin incha allah léegi nag mu ñëw fii sharafil quraani al karim wa mad'ihi nee na tedd ngay alquran mooy téere bi nga xamante ni Seydina Muhammad laa yaatihi baatilun yàlla nee na téere bi dara luñ ciy sàggane amul luñ ciy rejeté c'est pas une constitution boo xam ne dañ naan nañ jël article bi sànni déedéet wala mu nekk loo xamante ni jamono mën naa ñëw ba ñu bëgg am luñ ca dindi di ko ca yokkaat déedéet wala déedéet kenn du ko retaillé comme une constitution moo tax Cheikh Hadj daan wax ne laysa koduna si wal Qur'an lu dul alquran loolu yàlla attewoolu ci kenn te Bichri wax na ko ci téere bi nee na bu nit ñi bëggoon a xam lu leen di noppal ci état yi ci doomu aadama être humain li mu bëgg parce que nit li mu bëgg ci àdduna mooy am dund gu tranquille avec ses besoins ci lépp lu mu soxla mais dara mënu ko tegtal loolu wan ko yoon lu dul alquran moo tax yàlla subhanahu wa taala jëmm yent bi rek doy na mais alquran mën nga wax ni théorie la mais jëmm Seydina Muhammad pratique la moo tax gis nga yaay Aïcha bañ ko laajee yent defoon da leen doon wax ni ñoom jigéenu ansaar ak muhajirin yi xuzu nisfa diinakum an hazihi al-humayra léeg-léeg ñu toog laaj ko waaw sa secret sang bi secretam doxalinam pédagogie am yaatoom ku am xalaat moom ngay laaj ku am looy dénkaane moom ngay dénk dafa wóor fu jub lan mooy secretam mu ne kaana xuluqu alquran xawlan nag wa fi'lan man la tarixa wala tasawuf soo gisee mu yéeme te am solo mënu woon ñàkk ci àddina parce que mag ñi yent dafa defoon signe ni bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama bada fa tuuba lil xuraba yooyu mooy ñu ngoy ci alquran moo tax bokk na ci règle tarixa tijaaniya pour nga nekk taaliba tijaan mooy atamasuk bi kitaabillahi faw ngoy ci alquran na ci ngoy ci mooy ak nooy mën a jëlee comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon ginnaaw seede ci suñu maam Aïcha di wax ne que yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax ak njubam ak léppam di man di feeñ mooy lépp alxuraanul karim la waaye yow mii ak man mii ak kii di ñu seetaan naka lay mën a fexee pour dox ca tànk yooyu noonu ngir mën a jëfandikoo alxuraan mu doon njëriñ ci yow.
waaw parce que alxuraan mooy misaanul amal wal xawli balance bi ñuy natte wax ak jëf. Seydina Ahmed si turandoo li mu ñu jàngal ci sagesse ci njëriñ ci importance buñ ko xamoon gàmmu gii passé bu si topp xalifa bi dafa joxoon benn baat ci alxuraan la jëloon mooy waxuulu li naasi xusnan mu ni Sénégal nañu jël ci mawlidu nabi bii benn slogan mooy bu kenn waxati lu ñaaw même nit soo ko xamalee lu ñaaw sax bu ko wax pourtant loolu alxuraan la alxuraan moo ne waxuulu li naasi xusnan mooy alxuraan misaan la bu ñuy nattee jëf ak wax dégg nga Cheikh Hadj Malick way na ko ci xilaas inna alqur'ana huwa almizaanu mu ne taarifu maa xawayta min al aswaaqi wa sadami ki woote ni bëgg na yenent bi parce que dalay xamal ne la wax woote ni bëgg naa yenent bi yow mi koy woote dafa war a feeñ sa comportement ci lépp lii yàlla daf ko xaraamal al wax na ko ci alxuraan du ma ko def tey dama lay jox exemple da ngay gis kuy dem gàmmu jël ay produit yu xeesalam yóbbaale wala sax da koy waaj avant gàmmu gi fekk xeesal yàlla da ko tere kan laa bëgg yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ma invité moo ma tere xeesal mais ci sama cofeel ci yenentu bi dama war a wuyu répondre yenentu bi ci acte bi ko man bàyyi naa xeesal mees dafa xaram donte foo dem fekk ko fa waaw soo waxee dañaa la ñun diine ak jamono la ñuy dund loolu amul fen c'est-à-dire da ngay nekk sur les règles li daan baax ma ngay baax ba tey la daan bon ma ngay bon ba tey la mag ñi bañoon démb tam waaw te loolu alxuraan rek moo la ko mën a nettali moo la ko mën a wax dëgg la waaw léegi nag mag ñi gis nga tasawuf ba tey ci règle dafa am al ittinaabu anil maashi gars yi frontière xam nga frontière tey boo demee ba dal ci frontière ñu la frontière bi kat kenn du fi jàll wala pour nga jàll fi justification bu éclairante moo la fi jàllale wala kayit rek bu leer nañ léegi nag règle yooyu alxuraan moom moo koy déroulé mooy régler société bi moo lay wax ni yow mi yor entreprise yi yow mi yor employé yi chaque le 5 nga wax ak ñoom na nga leen fay li ma lay digal man alxuraan balaa la 5 fay leen bu ci amal kenn un salaire de mois fii Sénégal da ngay gis gars yi takk ay brassard rouge xaw ma la ñu ko waxee brassard rouge réclamer seen ay salaire 8 mois 5 mois sans salaire mais loolu su ma la déggee dafa mel ni alxuraanul karim dafa ñëw nekk li nga xamante ne nii bu fi nekkul woon day indi anarchie pëccëxoo kenn ku ci nekk ci la neex kon alxuraanul karim si je comprends bien mooy maanaam dafa ñëw ngir mën a réglementer àdduna ngir suñu jëflante ñun nit kenn ku ci nekk sa àq sa yelef li ñuy tuddee égalité waaw xoole inna haza al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam yàlla nee na téere alquran li mu leen di wax soo leen ko déggee amul kenn ku leen mën a message benn message bu leen di jëriñ lu dul alquran moo tax mag ñi li ñu bind yëpp dañu tënku ci alquran pour mën a jàllale message yu alquran mais pas que ñoom seen wax la ñuy jàllale mais message alquran lañ bëgg a jàllale ñuy saytuwaale environnement bi nit ki di dundee moo tax ñuy woote ay gàmmu parce que am na message am ku ko bëgg a woote jàlle il faut nga attirer nit ñi ba nit ñi dal kon li mag ñi daan def ay ñoom Serigne Sam di def ay conférence ay ñoom Serigne Cheikh voilà am benn sagesse pare pour di ko def ba pare di ko enregistrer ngir bëgg ay génération ci kanam di mën a pare pour di jëfandiku ci loolu noonu pour defar seen jikko kon lu ni mel la tam comme li ni mel dindi fi injustice totale installé jàmm ci société bi ku nekk xam fi nga yem ku nekk xam li nga war a def ak li nga warul def loolu alxuraan rek moo ko ma leeral moo tax Boucher day wax foofu mu ne lam taxtarin bi zamani wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami ñii ay puissance la yàggoon ci àddina defoon ni ñoom ñoo not àddina mooy aad iram maanaam par exemple tey da nga naan comme États-Unis tey ni ñu noté àddina bi yaa ngi dégg indi seen loi teg ci àddina bi indi seen doxalin teg ci àddina bi mu ne am na ñu leen ëppoon puissance jamono boobu mais ñooñu fa ñu mujjee
alxuraan moo la koy nettali yow mi ñëw 2021e siècle en 2025. parce que xabara ma xablakum daf lay nettali la ñëwoon laata sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gane àddina. moom it yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni ko alxuraan mooy sa constitution. alxuraan mooy sa discours. loolu la Seydi Hadji Malick jël dégg nga sànq li ma la wax daf ni la sa cofeel ci yonent bi mënul wér tant que bëgguloo alxuraan. Cheikh na Ahmad Tidiane ni la yow sama taalibe soo bëggee jariñu ci salaatul fatihi atamasuk bi kitaabillah. yaa ngi dégg al ijtinaabu anil maasi lépp loo xam ni rek dafay jur safaano ak sa diggante ak sa borom. alxuraan tere na la ko bàyyi. bu lekk lu xaram. yaa ngi dégg. te loolu boo mag ñi ci tasawuf lañ ko jàlle ñu laa yow ko da nga bëgg a jël siraatu fatiha nga luy siraatu fatiha mu ne yàlla moo wax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi da nga bëgg a wérdu salaatul fatiha nga ni waaw mun la salaatu fatiha boo ko wérdu bu lekk alal riba bul nekk xam nga li ñuy wax fi mu toll nii tous les moyens sont bons pour mën a dund ci quoi. mais fii dafa am ay charte yu lay wax ni la. ay charte ngir ñu mën laa jox sa tarixa bi. il va falloir que nga tënku ci lu nga xamante ni boo ko toppee du génn alxuraanul karim. mais xamoo sa góor gi seen cheikh. yàlla na yàlla yokk leeram. amiin incha allah. parce que jàngalekat la woon Serigne Cheikh. doon wax ni natt nañu jamono mais ñett fi des. astaghfirullah. waaw salaatu ala nabi. wallaay ñaan sutura. loolu moo fi des. ak ñaan sutura jeex na. mais astaghfirullah foo koy jëlee alxuraan. qul istaghfiru rabbakum. sëñ Cheikh waxu la boppam de. waxu la it waxu Seydi Hadji Malick dalaa delloowaat ci yàlla. qul istaghfiru rabbakum la yàlla wax. innahu kaana ghaffaaran yursili sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna xam nga Sénégal dégguñu soo déggee ñu ne président dafa am ñaar mais président dafa am 4 femmes ci palais bi. mais loolu ci rupture yi la bokk mais loolu moo yoon. cuuraay di fa gillee gi ni mel. déggoo la ma dama ne la. président yi. dañoo war am ñeenti soxna. premier ministre yi. ñeenti soxna DG yi ñeenti soxna. jigéen ñi sax mën a jar sëriñ si am ñeenti sëriñ si yëpp war a am seen soxna xalifa yeeg ñëpp laa ci boole. tendance même les imams. waaw des mosquées. waaw et puis dégg naa sax am na benn décret boo xam yaa ngi ko bëgg a wàcce ca. waaw man jàkka jëf fële nga ni jàkka jëf bu amul ñaar waaw. imam bu fa amul ñaar doon jiite. mais loolu c'est la rupture. xam nga luy wane ne loolu dëkk mi ngi loolu. mooy li yàlla. boo jaaree fii rek mu defal li nga ko. dëgg la benn bi mooy salaatu ala nabi. fu mu jógee ci alxuraan inna allaha wa malaikatahu yàlla nee na. man yàlla may première. bi santaane waaye maa njëkk a def. digal samay malayka. te doo leen ma dab nag kon nag def leen fekk si. loo leen def nag man yàlla ma accepté leen ko ndax sopp gi ma sopp waaj. ci salaatu ala nabi. waaw mooy mu fari jul kuru bi. soo amee stress su si àddina boo tëddee nelaw lekk ba suur naan ma màndi bi kasrati salaati ala nabi loolu la ñu Basiru indil Sidi Hadj Malick yaatal ko tasaare ko ba foo dégg ci réew mi muy riir mawlaaya salli wa sallim daiman abadan moo tax mu ni alquran xam nga nu mu mel imam mu ni fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun xam nga or ki ka takk lu mu ci jublu pour yokku taaram mais ñun suñu dund buñ ci génne alxuraan suñu duñu am taaru dund. dëgg la suñu dund day échec. waaye gisal mu ne walay sa nag yan xusu qadran gayra muntazimi maanaam or bu nekkee brut or la bu ñu ko yóbboo ci tëgg ba boo defar ko ba def ko takkaay. même chose or valeur la am. valeur boobu rek la am. kenn noonu la alxuraan nag mel dans la société. moo tax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diiru 23 ans. yàlla di wàcc alxuraan. diggante Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara léeg-léeg événement am yàlla ne ko nii nga ci tërale léeg-léeg nit ñëw laaj ko yàlla ne ko nii nga ci attee loolu mooy maanaam ci gàttal nii alxuraan doon wàccee ci ay circonstances de vie yi nga xamante ni nii ci lañ war a mën a tënku ba tey ak suba ak ginnaaw suba ngir man di attewoo noonu la alxuraan wàccee loolu mooy asbaabu nuzul alxuraan yi moo tax tey bu ñu bëggoon noppalu même bu ne pays bi dafa am laïcité dañ naan les 5%. tey
les mariages fu ñu koy attee waay ci tribunal yi wala tribunal fu ñu koy takkee ci jàkka ja te xoolal Seydi Hadji Malick xutba bi mu bind ci mariage mu ne mariage bii kat maa ngi leen di yëgal ni yàlla moo ko dogal ci ñaar ñii te yàlla daf koo sopp yàlla it nee na moom ba li sëñ Cheikh doon wax ni sëñ Cheikh laa mos a dégg mu ni fase daganul mais philosophiquement li mu wax ci loolu boo ko toppee su fekkonte ni bañ naa am moo gënal yàlla moo tax mu ngi daganul mais su fekkee daganal na ko waaye gënalu ko waaw jàmm mënul am na ku nekk ñu rafetal ko seeti yooyu yëpp na alxuraan moo koy acté tey problème ni am ci mariage yi soo demee ci xutba Cheikh Hadj ma lu mu wax yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan xale bu góor bi dina mere jabaram ñëw nettali lu dëgg xale bu jigéen bi dina mere jëkkëram ñëw nettali lu dëgg ngir bëgg am dëgg parents yee sot moo tax sëy yi fa ñu koy takke ak fa muy fekkee ko sama sëriñ nag waxoon na ma ne ma Abdou na ngeen jënd tàndarma ndax guro dafa weex waaw waaye li mu ci jublu rek mooy fañ koy takke ak fa muy tase benn la te jàkk ja lañ koy tase mais ca tribunal ba lay tase te lépp rek ñàkk tënku ci alxuraan ñu wax ñu tënk fa muy alxuraan karim parce que même boo demee tribunal ba dañ la renvoyer 1000 fois parce que lépp ci ay négociation la ak toog sur la table wala ñoo jël décision dinañ fexe sax tijji leen ay buntu ngeen mën a toog waxtaan ngir mën a gindeen kon daal imam Boucheyri daal mi ngi tagg alxuraan wax ne alxuraan moo fi nekk waaw gis nga fi ma koy tëjee mooy fama tatawulu amalil madii ila ma fihi min karamil axlaaqi wa chiyami min karamil axlaaq xam nga axlaaq ak chiyam du benn axlaax di nga gis sax ku ko jikko te du moom mais chiyam nag c'est naturel jikko bu naturel la ci nit loolu yëpp nag alxuraan moo ñu ko jàngal ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw diiru 23 ans Seydi Hadji Malick wax ko tabarakallahu ma zala yaati lahu jibrilu adda yaji mina sinina bi ayatin mooy alquran ci noonu la kaasu ataaya bi ñëwee xanaa ñu ñaanal la suñu mbokk yi tabarakallahu waa bërëb bii nga xamante ni vraiment c'est accueillant et c'est paradisiaque comme on dit vraiment accueil bi macha allah ñi ngi leen di jaajëfal tout le personnel de l'hôtel Africa 6 ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax accueil bi rafet na neex na macha allah xanaa ñu def benn guux rek daal di tëj. waaw ñaanal leen ci barke alquran. incha allah waaw ñaanal leen ci barke ñaanalee rek kon mi ngi noonu ñu nekkoon ci juróom-benneelu buntu burdu bi nga xamante ne nii rek alquranul karim ak dayoom ak ni nga xamante ne nii ci la ñu war a mën a tënkoo ngir mu mën a pare pour di leeral suñu dund foofu la imam Boucheyri nekkoon ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci déglu beeg seetaan bi gën a dox dig daje incha allah suba ci juróom-ñaareelu buntu bi. salli wa salim daayiman abadan yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi amul lu dul benn kàddu fas yéene koo wax ci genn guddi muy guddi juddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen chaîne Aïnou Mady TV fas yéene na amal ay série d'émission jagleel ko wàcc ay guddi gi àndaale ak bés bi ñuy door burdu bi buntu bu nekk ñu def ci émission bu spécial firi ko ci nam gën a yaatoo ba kenn ku ci nekk xam buntu bu ci nekk lan lañ ciy wax noonu la ñu fas yéene àndee ak yéen ba fukki buntu yépp mat ñu def plateau spécial ci bésu noppalu bi waxtaanaale ci thème bi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour indi ci gàmmu 2025 bi di ci ànd ak El Hadji Pa Abdou Fati Niang Mouhamed Ndiaye ak oustaz Saliou Diouf waajtaayu gàmmu 2025 ci Aïnou Mady TV fukki buntu burdu yépp ñu def ci ay waxtaan yu gën a yaatu nampatal bépp jullit ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy annonceur wala nga bëgg a fësal say produit mën ngaa sponsoriser émission yi ci kaw boo wootee ci 77 248 28 67 77 248 28 67